asalaamaaleykum asalaamaaleykum waa Sénégal mag watallahi man Selbé Ndom maa gis Macky Sall ak Marième Faye Sall toog Khalifa Sall raam fekk ñoom ñaar tegale nañ seen ñetti kees mooy ñetti mandat waxuma ko pour Macky wooma Macky mayuma 100 francs mayuma kër mayuma oto mayuma passeport diplomate yóbbuwul sama ñaari doom ñu tukki lu ma am maa ko liggéey jox samay doom ñu lekk jox samay doom ñu naan waaye li ma gis rek laay wax ma neexaluma Macky su ma xamoon fu may jaar ba neexal yàlla mi nga xam ne moo ma bind moo ma gën waaye li ma gis laay wax Marème Faye Sall ak Macky Sall la ma yàlla woon jox ren ma xàmmee leen ñu toog ci seen néeg yore ñetti kees muy ñetti mandat waay day duuli yow da ngay duuli Khalifa Sall ñëw betti leen daal di raam daaneel kees yi ñaari dugg ci pax benn bi ñu uuf ko ñoom ñaar du ñett foofu laa ko teg te bés bu ma tëddoon suñu borom won ma ci ñeneen ñiy war a joŋanteeg Macky Sall billahi wallahi watallahi dinaa ko wax bi suñu borom won na ma Macky Sall muy def nii yore montre bu def nii nekk fi yaatu di def nii maanaam xanaa mooy yàkkamte élection yi ñëw rek lépp leeral gis nga yow fi mu ne lu ma am ci saagay ndey ak sama xarit yi lu nu yor ci saagay ndey rek maa ko dajale pour yow. donc nekkul ne damaa bañ yeneen leader yi Sonko wala Idrissa Seck wala leneen Idrissa Seck wax nañ ma ci moom na joxe 350 millions alquran laa tiim musumaa gis Idrissa Seck ak bët musumaa gis Sonko ak bët say àndandoo ñoo la ko wax yéen war ngeen a xam Selbé Ndom am na lu mu àndal damay soppeeku yéen a ngi seetlu loolu dugg leen xool sama yenn saa yi damay rafet yenn saa yi ma màgget baras yenn saa yi ma am yaram jongo ma yenn saa yi ma jeex dama ko judduwaale nee naa la keroog yenn saa yi gis nga loxo yi day xóob wey yi soo ko xoolee da nga naan ñaata at la am duma xale je suis âgé mais sunu borom la don de Dieu Baay Jóob ñibbil waay Baay Jóob Faal yow de yàgg nga fee ñibbil Baay Jóob ñibbil waay Baay Jóob Faal yow de yàgg nga waaye ànd boo gisit am na fu mu yem nii la ko yàlla bëggee woon. yàlla mi jël seen géej ñaf ci bàmmeel bàyyi ma may dund yàllaa xam li tax mu def loolu yàllaa ko xam man nag ndokk ba ma amee yàlla kese ci li may def dinaa ñibbi caameen te yàlla tax. non astafurlah man astafurlah ci li ma gis ak li ma dégg asalaamaaleykum sama gaay yi maa leen di jaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi di leen wax ne voilà félicitation ci li fi jot a jaar di leen wax tamit ne maa ngi ànd ak Serigne Sidi Mokhtar Mbacke di sëtu Serigne Bara Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne yàlla da koo may tawfeex lépp lu jëm ci wàllu ngóoro ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Sidi Mokhtar bu soobee yàlla sa aajo dina faju yor na fas goo xam ne loolu képp ko tax a jóg ku ci am jafe-jafe rek da ngay jël numéro téléphone boobu ci suuf nga jokkoo ak Serigne Sidi Mokhtar Mbacke mais day ñaan day listixaar man li ma jaaxal ba jaaxal ma mooy Tata Selbé wax dëgg yàlla Tata Selbé sa xeetu ñeme yàlla ëpp na trop maanaam yow sa niveau kawe na trop parce que ñeme yàlla weesuwul alxuraan ak kaamil bi nu mu doy di wax yàlla suñ boroom nga jël sa main gauche sa main droite ñaar yëpp teg si di wax ay caaxaan ay naxasa xandak naan ay dama gis kii 3e mandat Khalifa Sall xawma këf bool bi daw ak moom ak Marème Faye Sall da doon yàq damedaa bi
Amadou Sall ñëw këpp ko yow non lii nag jot na nag président Bassirou Diomaye Faye nga génnee ci ay loi yoo xam ne maanaam da ngay lii tamit baaxul quoi te lii dafa commencé ëpp loxo bu xaaba yi nekk di wax ni kii mooy daan li mooy xew suba kii mooy ki su fekkee yàlla dalaa may tawféex da ngay mel ni Sëñ Sidi Moxtaar di dimbali gaay ci seeni jafe-jafe ku am tawat nga dimbali ko ci mais pas di wax ni lii mooy xew suba ñi ko fi doon def ñëpp saa yu ñu xëyee yàlla di leen won ne leen man maa xam liy xew suba léeg-léeg nga gis ci ku ci dal nag wax ne lii mooy xew suba loolu xew mu après mu ñëw firigram bu ngandalu mais yàlla mooy décider léegi sa ñaari loxo yooyu nga tegoon ci sa kaamil bi te yow c'est pas la première fois ngay jël ay kaamil di teg di wax Tata Selbé il faut nag nga bàyyi alxuraan bi ngay jël di ko teg di def yenn affaires yi yow boo dee wax te mënoo bàyyi waxal rek alxuraan beeg yooyu nga bàyyi ko quoi parce que alxuraan du foo te dafa mel ne danga koy foowee quoi parce que nag teg sa alxuraan jël sa ñaari loxo teg si di wax loo xamante ne nii du yoon ci réewu jullit normalement yow am na yoo xam ne sax boo ko defee warul jàll parce que nag am na yoo xam ne tey am na koo xam ne benn par exemple benn kilifa diine bu bind ak kiiwam nu mu tudd xasidawam moo xam ko monti doon nga jël xasida boobu di ci def say caaxaan boo paree boobu mooy dool di nga recevoir ay menaces yu bari comme nag xasida bi la ñuy protéger rawatina alxuraan bi jullit yëpp ko bokk kon Tata Selbé bàyyi alxuraan bi ngay jël di ci teg sa loxo di wax ay caaxaan ba seetaane vidéo bi ngir yàlla nga dimbali ñu si loolu booy waxati waxal rek bu la neexee comme mënoo noppi loo gént bu la neexee waxal mais nga bàyyi alxuraan bi ngay teg sa loxo yi naan da ngay wax lii ak lee. tàmbali naa opposé wu keroog ba ñu proclamer résultat yi dama koy continuer tey opposition bu saf sàpp na opposition bi nag soxna si doo ci dégg mortel combat doo ci dégg gatsa doo ci dégg cooki fee doo ci dégg danaa rey Diomaye baa mu rey ma doo jógu Diomaye dañ koy dagg tam comme niñ dagg te sam yël doo waaye nag opposition bu saf sàpp lay doon ragaloo ci dara ma juddoo ku ragal juddu wu ci am yoo xamante baaba déglu li wax passé fi daj Macky Sall est-ce que dama ko daj yow baaba déglu gis nga keroog ba ma gëmee ne laa ilaha illallah mooy yàlla doo nga di yàlla ma gëm ne sama bakkan bi suñu borom rek a ko yor gëm ne sama wërsëg bi yàlla rek ko yor keroog laa perum tiit keroog nga fer tiit am tiit fer naa tiit bu yàgg et puis Baba comment peux-tu dire ça dans une démocratie aussi vieille que celle du Sénégal mais parce que waa Pastef ñu ci nguur Macky Sall bi dans une démocratie aussi vieille que celle du Sénégal démocratie dafa ànd lu mu àndal mooy la liberté d'expression nit ñi sañ démocratie mooy wuute gis-gis le conflit des opinions Baba comment pouvez-vous imaginer man may ragal a exprimer des opinions. fit bi ñuy jaay parce que ñi ngi làqatu ci gannaaw alkaati te nañu fexe nag bis bu ñu ñàkkee nguur nañu am ngor ñun nii ñu ñemee taxaw ak ñoom ñu yor nguur yor justice yow lépp ñuy xeex ak ñoom bu fi kenn dem ci sëñ si naan daf maa bëgg a tëj de yëfu yàmbar yooyu amatu fi de ils n'ont qu'à encaisser xëy wër ci rajo yi télé yi di saaga nit ñi di wax parce que yaa ngi làqatu ci gannaaw alkaati yaa ngi làqatu ci gannaaw justice yaa ngi làqatu ci gannaaw Macky Sall loolu yëfu buqat la. ay waay suñu opposant bu be non allahu akbar yow kii nu mu tuddati Moustapha Diakhaté mi xam naa ne il faut ma yebal la ci Sëñ Sidi Moxtaar parce que nag yow sa affaire dafa commencé xoromu daal yow Moustapha Diakhaté yow opposant nga non président Bassirou Diomaye moo am ay opposant yoo xam ne ay xuusma ñàpp si yéen moom wax dëgg yàlla moom mënoo leen teree nelaw benn président Macky Sall bu amoon opposant yu mel ne yow mii moo day def 3e mandat parce que tamit nag wax dëgg yàlla yow lu dul wax ju ñaaw munoo ko yow wax ju ñaaw képp nga man maanaam xool wax ju ñaaw nga wax ko te nee nga booy opposé wu doo wax ne dañuy kii day doo wax ne dañuy léegi après ci biir wax ji nga ne réew ku nekk da ngaa war a am sañ-sañ maanaam nit ñi mën nañoo wute ci ay xalaat quoi léegi yow kon yow yaa ngi ko bëgg a nangul sa bopp te président Ousmane Sonko bi muy nekk ci opposition bi nga bëggoon ko bañal pour la
léegi yow yaay suñu opposant numéro 1 xam naa maître El Hadj Diouf tamit dina la fekk si moom coalition bi laa xamul nu muy tudd nag mais yéen ñaar moom seen opposé wu wax dëgg yàlla terewul nelaw président Diomaye moom bu dee sans genre opposition bii lañ nar a am moom bu yow boobu ñu tëddee ñu nelaw mais xam naa si leen am na ay yàqkat yoo xam ne maa ngi leen di gis fan yi façon yàq bu nekk ñu ngi koy yàq parce que patriote yi fan yi da ngeen xaw a tegg seen tànk patriote yi il faut ngeen xam ne combat bi ñun ñoo ko xeex ba mu egsi fii dañ koy taxaw nag ba mu mat sëkk projet bi xeex nañ ko ba mu egg pouvoir dañuy taxaw projet bi ba tax projet bi sotti parce que même ñooñu ko bëgg a yàqal projet bi seen intérêt ngi si mais ñoom ay dof lañu yoruñu tey da ngay gis koo xam ne bu sañoon président Diomaye li mu diggee ak Sénégalais yëpp du ci def dara et pourtant li mu diggee yëpp bu ko defee yow da nga ciy génn yow maanaam yow après yow loolu da nga ciy gis sa bopp mais bu ñu sañoon mu échec man Sénégal du ma comprendre quoi xam nga nit ki sax boo bàyyee ba mu échec nga xam ne kii dafa échec nga ne non lim ñu diggoon def ko voilà mais am na ñoo xam ne bëgguñu sax mu réussir te boo waxee koo xam ne yow bu réussir bu jëloon Sénégal def ko ba mu mel comme Paris yow après yow loolu yow da nga ciy gis sa bopp en tant que yow nekkul sa président nee nga parce que mooy sa président force sax mais en tant que yow ànduloo ak moom wala voteloo ko wala bokkoo ak moom ay gis-gis lu mu si mënti doon mais projet bu réussir yow da ngay réussir parce que loolu du pour ñi ànd ak moom kese pour tous les Sénégalais la mais am na ñoo xam ne pare wuñ pour mu réussir xam nga Moustapha Diakhaté mi tey président Diomaye tegagul benn acte mu taxaw ne moom mooy opposant léegi yow booy opposé wu looy opposé wu léegi yow instant bi buñ nee laa waxal looy wax yow kii defagul dara wala da ngay wax ne premier ministre bi mu def président Ousmane Sonko waru ko def loolu ngay wax loolu décision moom la loolu moom la concerné yow li nga ko war a mën a critiquer mooy ay acte yoo xam ne daf koy def loo xam ne dafay impacté moo xam ci dund bi te loolu mënu ko critiquer gum léegi dafa teel instant bi il faut nga dal yow da ngaa teel a Moustapha Diakhaté instant yi dafa bëgg a créer beneen Sonko la bëgg a créer te yow c'est fini yëpp yéen ay paa ngeen maa ngi jégalu sax maa ngi naan paa parce que sama ay paa ñu ngi may seetaan te samay xarit lañ mais nag père yow instant bi yow sa wàllu wéy na paa yi samay xarit lañ mais Moustapha Diakhaté moo tax may wax Moustapha Diakhaté sa wàllu wéy na instant bi mënoo fi créer leneen lu bees lépp luñ war a xam président Ousmane Sonko xamal nañu ko kon Moustapha Diakhaté demal nga toog màgget nga bal yow yaay koo xam ne man xam nga man nag affaire politique yi maîtriser wu ma ko mais Moustapha Diakhaté mosuma fàttale ko fu mu nekkee ministre wala député wala dara man loolu affaire boobu lu ma jaaxal la man Moustapha Diakhaté si leen laa xam mooy Diakhaté moom saa yu génnee ay wax yu ñaaw lay wax loolu de laa si loolu laa xam mosuma dégg ñu ne kii daal moom Macky Sall sax mos na ko jox maire wala mu def ko député wala sax mu jox ko benn affaire ci gouvernement am wala dara man mosuma dégg loolu yëpp saa yu génnee ay wax yu ñaaw lay wax après yow loolu nga bëgg a nekk suñu opposant yi fexe ba indi projet bu ñu convaincre rek yow da ngay indi projet ba pare nag lu gën lii ñoom Ousmane Sonko proposé boo ko indee après nag nga concurrence ak ñoom mais du ñëw fii rek comme ça wax yooyu nga doon wax noonu boo dee opposé noonu doo am dara de moom opposant doo dem toogi may yow lu wér waaye lu wér ba mel ni fas gi nag laa gis ko fas gi nag kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Muxtaar muy maam ci Cheikh Abdoul Aziz borom kër ngaan nag ki nga xam ne nag moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba baatin ba wër ko lool waaye nag mu doon ko ci maamam Cheikh Mouhamadou Lamine Serigne Abdoul Aziz nii doon fas gi ci maamam Cheikh Sidil Muxtaar Serigne bi may dégg ñu naan fas gi ku ko takk maanaam tan gaañ nag nee na tungulu di teew gaañ na daal mbàkke yaaram yaa ngi nii gaañaa ngi ñi ngi lay seetaan waaye fas gi daal man daa am ku ko jële woon ci man ni ma fasu Serigne Abdoul Aziz ma ni kon dinaa seeti Cheikh Abdoul Aziz kon mbàkke yaaram fas gi lan moo waral fas sëñ Lamine fas gi dama bind ak xasida ndax sax màggalu Mbàkke Kajoor rek damay bind téere yóbbul ko sëñ bi ba mu ko bindee yóbbul ko sëñ bi fekk amoon na genn góor goo xam ne ma nga woon Kajoor ñëwoon ci sëñ bi di ko jàmbat ab tawatam te xam nga buñ ne sëñ Sidi Muxtaar dañ naan sëñ Baara te ñoom ay cheikhul murabbi lañ dañoo yilif mboolem jàngoro mboolem docteur dañuy docteur mbindee fi ndax kuy jébbalu sëriñ da nga ko daan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira kon yittee àdduna dafa jiitu waaye fas la goo xam ne ndax
wàllu fas dafa doon gàllaaj goo xam ne doo dem ba fekk ko ci benn téere comme ma ne la biirun baarun saxit mujjub waxaaf jana fa min mux sin xam nga xeet loolu ma la wax ay jat la te jat du loo xam ne téere doo xool benn téere ba gis ko waaye fas ngi goo xam ne mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan waaw néew kattan waaw jafe-jafe néew kattan ndax fas dafa doon gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme la ndax boo ko takkee moom fas gi moom bu xasee ba tegu sa yaram moom gàllaaj gi moom jàpp na moo gàllaaj yu tula xeeti gàllaaj yu mel noonu yam waaye daal waxtu woo ko takkee mboolem jafe-jafe moo xam sa awra dafay dellu ndax suñu dafa wax ne danga nan ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba moo xam ne sa awra dafay dellu mbaa la ngay sëy di gaaw di yegg waxtu woo ko takkee bu soobee yàlla moom da nga sëy ba sëy lu faw xasa njort moom fas waaw moom masalan dal bu doon sëy 20 minutes waxtu woo ko takkee da nga sëy lu ko ëpp waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz